mbokke aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan chaîne yi fi teew yëpp ak télévision yi di déglu rajo yi ñoo ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo fi nekk tey ci boppu njabootuk borom Daarul Muxti ñu am benn déclaration boo xam ne ñu ngi koy war a jooyal fii mu jëm ci gàmm ak la ca aju lépp ñu teew fii nag ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Bachir ak mbooleem njabootuk borom Daaru Muxti gi yëpp teew fii ci kilifa yëpp ñu xam naa dañuy jox sëñ bi rek ñu tijji kàddu yi bu ko defee li nga xam ne moom la ñuy taaxirlu ñu man koo xam ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nee na noo ngi leen di nuyu ñëpp noo ngi leen di nuyu ñëpp jottali. sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nee na mu ngi nuyu ñëpp. te xam ne jotaay bi sax mënoon naa bañ a am. nee na it mi nga xam ne ni jotaay bi sax mënoon naa bañ a am. ndax ñu waroon a wax ji wax nañ ko ba jeex tàkk. ndax nee na ñi waroon a wax ji muy waaj a wax nañu ko ba mu jeex tàkk. waaye bëgg nag ñu gën koo fonk bu baax rek. waaye nee na daa bëgg ñu gën koo fonk bu baax rek. moo tax kàddu yu gàtt yi nit yoo xam ne di ko wax. nee na looloo tax kàddu yi gàtt yi mu ciy bëgg a jotal looloo ko waral. sant nañ daayira bi ñëw nañ ba Touba fekk ma ko ci màggal gi wax ma. ndax nee na mu ngi sant daayira bi ñëw nañu ba Touba wax ko ci màggal gi. ñoo ngi ñaan nit ngeen fonk ko bu baax. nee na mu ngi ñaan it di sàkku ngeen fonk ko bu baax a baax a baax. daanaka loolu rek mooy wax ji. nee na daanaka loolu rek mooy wax ji. ndax sëriñ bi da ko fonkoon lool. ndax nee na sëriñ bi da ko fonkoon lool moom gàmmu gi. sëriñ bu mag bi fonkoon ko lool. nee na sëriñ bu mag bi itam fonkoon ko lool. bon nag. nee na bon yegg ci nañ ko fonke woon it. nee na bon nag bu mënul yegg ci ni nga xamee ne noonu la ko sëriñ bi fonke muy sëñ borom Daaru Muxti ak sëriñ bu mag bi nga xam ne moo ko joxoon ndigal bu mënta yegg nañu ko fonke woon. nan ko fonk suñu kem kàttan. nee na kon ñun ñu def suñu kem kàttan ci niñ ko mën a fonke. ñëpp fexe ba jàng xasida. nee na ñëpp fexe rek lu ñu mën ci jàng xasida. xasaayit. muy xasaayit. ak alxuraan. ak alquran. salaatu ala nabi. ak def ay salawaatu ala nabi. kem kàttan ba bët set. nee na ñu def ko sunu kem kàttan ba bët set. ak bernde. nee na it ak bernde yi itam. ndax guddi gi. ndax nee na guddi gi. dafa màgg-màgg goo xam ne kii jaaduwul. nee na guddi gàmm dafa màgg-màgg goo xamante ni si daal jaaduwul ci misaal. xam-xam yi dañoo wax ne. ndax nee na boroom xam-xam yi dañuy wax ne. yetti guddi moo gën ci àdduna. yetti guddi mooy guddi yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci àdduna. muy laylatul mi'raaj. nee na muy laylatul mi'raaj muy guddi gi yonent bi rañaane woon. ak yawma arafa. ak yawmal arafa mooy taxawaayu màkka ba. laylatul xadri. waaw nee na laylatul xadri la. ak laylatul xadri. nee na nee na guddig rañaan ga la ak guddig laylatul xadri gi am ci weeru koor. ak guddig laylatul mawlid. ak guddig gàmm gi nga xam ne ci yonent bi gënee jamono. biñ ci werante it. nee na it borom xam-xam yi biñ ci waxtaane werante ci. ñii ni bee gën ñii ni baa gën. am ñu ni. ñu juyante aslëf. nee na am ñu wax ni bii moo gën bii am ñu wax ni bee moo gën bu ci ne it ñu jooyal ci aslëf rek. waaye nag li ci gën a wóor. waaye nee na la gën a wóor. laylatul mawlid nabi moo gën. nee na li ci gën a wóor te gën a lëng mooy guddi gàmmo muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci guddi yi. ndax lépp lu baax lu ne. ndax nee na lépp lu baax lu ne rek. la ko baaxal. la tax mu baax nee na. moo ko gën. nee na looloo ko gën. te laylatul mi'raaj. te nee na guddi rañaan goog yi. ak laylatul xadri. ak guddi dogal bi di laylatul xadr. li ñu rëy. nee na ñaari guddi yi li ñuy rëy rek. yonent bi rek tax ñu def. nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbaaxam a tax ñu def ko. kon nag bu am laylatul mawlid nabi day daal di gën guddi yi. nee na kon nag guddi gàmm gi tax gi indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax mu gën guddi yooyu yëpp. kon nag nan ko fonk suñ kem kàttan. nee na kon nag luñ ko fonk rek doyut nan ko fonk suñ kem kàttan. ne lii sax mënoon naa bañ a am nag. nee na lii ni mu ko waxee woon sànq rek waxtaan wi sax mënoon naa bañ a am rek. sëñ Bass waxoon nag lay ci war. ndax nee na sëriñ Cheikh Mouhamadoul Bachir mi yore woon kàddoom gi wax na la ca war lépp. sëñ Abdou Samad mi it maa ko woolu. nee na sëriñ Abdou Samad moom suñu daaw bàlle itam nee na moo ko woolu. ngir bëgg mu wax ci ay kàddu. nee na ngir bëgg mu sànni ci ay kàddoom. ndax ak lëf lu yëf lu mu bari bari. nee na ndax mbir lu mu bari bari. nee na ak mbaax mbir lu mu bari bari rek ci mbaax. dolli ko wàññiwul la. nee na dolli ko du wàññi dara da koy yokk rek. kon sama wax ji du ko jar. nee na loolu yi rek moo tax kàddoom yi waaye kon sax du ko jar. na ngeen ci góorgóorlu. nee na kon nañu gën a góorgóorlu. te am ci Pastef. te am ci Pastef. waaw
fa man yu'azzim mawlida nee na ku màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy fa man yu'azzim mawlida wala yuhaasabu xadaa. nee na kenn du ko xisaab bu ëllëgee incha allah. yooyu rek doyoon na. nee na loolu rek doyoon na ci wax. màggal nga guddi. nee na koo xam ne màggal na guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. diisu la isaab ya moom la. nee na bis penc ba nee na bu ñu fa yeggee bu ñuy xisaab kenn du la rek la waale. bon nag ku ci màggal guddi gi. nee na kon nag màggalu guddi googu yi. ku koy def. képp koo xam ne yaa ngi koy def. naa ci am Pastef. nee na war nga caa mën a am Pastef bu baax a baax a baax. dimbale nu fasaale nu ci. waaye nee na moom it bu ko ci kenn fàtte nañ ko ciy fasaale bu baax. fasaale ci jullit ñëpp. fasaale waale ci mbooleem jullit yëpp. te ku bëgg xam nag yi ci ne yëpp. nee na te képp koo xam ne nag bëgg ngaa xam yi ci ne yëpp. na gëstu gës bu. nee na nga jël xasid ak jës bul xulub nga. mënee firi da nga xam la ci ne lépp. nee na nga boo ko mënee firi wala nga mën koo firilu nee na da nga xam la ca nekk lépp. ci ay njëriñ. ci njëriñ yi nga xam ne moom la gàmmu gi làmboo. mënut a firi te laaj ko xamit. nee na bu fekkee mënoo koo firi te nga firilu ko itam. da nga xam ni lu baax la ca ne lépp. nee na boobaa da nga xam lu baax la ca nekk lépp. noo ngi leen di jéggulu. nee na moo ngi jéggulu ci yàggaay bi. noo ngi leen di jéggulu yàggut sax. nee na moo ngi jéggulu yàggut sax nag. dañ ko fas yéene fanaane. ndax set ci bis ba. ndax nee na bisu gàmmu gaa incha allah dañ ko fas yéene fanaane ba bës set. bon nag ndénkaan rek. nee na kon nag ndénkaan li rek. moom lañ doon wax. moom lay wax noonu ci jéggal li. noo ngi leen di bàyyi si yéen sama jataay bi nag menn mbir la. waaye boo ko firee dina dem ba yetti mbir. menn mbir la mooy lépp mbirum sëriñ bi la sëriñ Bassirou Anta Niang la. mooy dafa bëgg gàmmu gi nga xam ne mooy guddi gàmmu Darou Mouhty niñ ko baaxoo woon a defee. gàttandu ko ganale ko gunge ko. loola moom mooy la cay jiitu. la ca des mooy fonkiinu ak taxawaay ba nga xam ne moom la ci nit ñi daan taxaw. ñëpp kenn ku ci ne sa bopp nga koy defal waaye nag mu soññee leen ngir xam ne soññe gi dafa jaadu. na fàtte sax amu ci waaye fàtte li bu dee amit day ànd ak soññee. moo tax mu koy soññee ñëpp. ñu taxaw ci niñ ko daan taxaw tegaat itam nag taxawaay bi niñ ko waxoon bërki démb taxawu gi ak saytu gi ci loxol islaahu daarin yi nga xam ne dama leen daan mandargaal ci soldaar yi borom Darou Mouhty mooy nit koo xam ne kii dafay wéy ci ndigal loolu moo tax ma wax loolu mu tegaat ko ci seen loxo ku leen ca daan jàppale ku ne it na leen ca jàppale la ca des moonte ma ne su ma ko firee ñett lay doon benn bi mooy sëriñ bi gàmmo gi nga xam ne mooy gàmmo gi nga xam ne yàlla dogal na tey jii ci jataay mu nekk borom Darou Mouhty mooy gàmmoom gu njëkk bu sañoon day lépp luñ ca daan def dañ koy yokk ndax maanaam mbirum sëñ bi moo bindoo noonu boo ko fekkoon rek da nga ko war a jàllale mu gën a jëm ca kanam kon nag ñun ñëpp nañ am yéene nañ ko daan defee ñu defe ko ne am ci yéene jàppale ko ci wala jàppale suñu bopp ci wetam ba mu mel noo xam ne ni mosu naa mel loolu kenn ku ci ne boo jàppee ne yow boo ko defee rek mu sotti yaakaar naan yàlla mën nañu koo defal sëriñ bi da nga ñaanal mbooloom yëpp kenn ku ci nekk lam ci yéene rek ak ni mu ko bëgg a taxaw mu mane ko noonu da ca des dañ ko bàyyi ni sëriñ bi wax ak borom xam-xam yi dinañ ko gën a leeral njëriñ yi ci nekk ak taxawaay yi nga xam ne mooy li ci am li sëriñ bi wax ci yetti guddi yi nga xam ne ci at mi dafa am ku ko tënk ci lu gàtt afdalu ma fil aami mawlidun nabi sallallahu alayhi laylata yabi mbooleem guddi yi nekk ci at mi yëpp guddi sayyidina sallallahu alayhi wa sallam mooy bi ci jiitu moom da ko tënk noonu ci wenn wooy buñ ko firee itam nee naa la ñetti mbir lay doon beneen bi ci des moom mooy yàlla da ko baaxe woon moom Serigne Bassirou Anta Niang mi muy màggal bis bi nga xam ne moom la borom Darou Mouhty ganee àdduna bis boobu itam war a nekk fukki fan ak juróom ci weeru rabiul awal bi mooy gàmmoo gi loolu itam dafa bëgg ña ko daan taxawee ak nañ ko daan def ak ñi ci daan jàppale yëpp ni ñu ko waxee ci gàmmoo gi ñooñu itam ña ci daan taxawee ak ñi leen ci daan jàppale yëpp ñu def ko na nga xam ne na lañ ko daan def waaye su ko mënee wees it mooy la gën nag ndax kon yokk am na kon yokk daa war am. sëñ bi am na lu mu leeral ci lu waral jotaay bi dama ci leeral mooy dañu bëgg waxtaan ci gàmm gi waxtaan ci bisub maam Cerno Ibrahima bis mi ma màggal waxtaan tàmbali bi borom daaru yàlla si morom def nag bis bi nga xam ne moom la si mën tànnoon di ci màggal bis bi maam Cerno gane àdduna moom pas-pasu solo ko ci mbuumu yees mu daloo ci daloo boobu mooy tàmbali liggéey bi jumaay Daaru Muxti sol ko meen boobu liggéey bi dama ca lay leeral tuuti rek ci gàttal dajoon nañ ci fan yii passé boobu sëñ baa ngi foon ak sëñ Bassirou ci kër borom daaru gi am na copp gu ci am copp gu ko moo di léegi bi dañ ko defal ay commission yoo xam ne ñoo ko yore
am na commission boo xam ne moo yore finance mbirum xaalis bi ñoo ko yore liy dugg ak liy génn li fu mu jógee ak li fu mu jëm commission boobu alaaji ma faal boo ko jiite ak ñu ko àndal am na benn commission boo xam ne commission technique lañ koy wax ñoo saytu liggéey bi bu liggéey bi tàmbalee bu demee ba am ñaar weer dañ ñëw xool ba xam norme yi ak nañ ko fa defoon plan bi dara soppiku te dara soppiku na ci commission boobu Abo Sall moom moo ko jiite am na benn commission boo xam ne commission bi moo jiite moo yare juróom main d'œuvre ak rassemblement nga xam ne boo ñu wootee liggéey mooy santaane mooy mbooloo mi commission bi suñ karasi la ma leen ko jox mu jiite ko ak ñu àndal am na superviseur boo xam ne mooy superviseur liggéey bépp sëñ Bass mi lañ ko jox moom sëñ Daan Mbàkke mi ñoo ko yore am na coordonnateur nga xam ne mooy jokkale ñu yor liggéey bi kooku man mi lañ ko def liggéey bi noonu lañ bëgg moo doxee ni commission bu nekk am na lu teg ci loxo nga xam ne noonu lay doxee yàlla defe ne itam na liggéey daa doxee rek nañ bëgg mu doxee ni borom daaru santaane mooy liggéeylu ak njabootam ak ci siyooxam ñoo ko war a liggéey ñu sant siyoox yi seen bopp kenn ko rek soññ sax njaboot ci liggéey bi njaboot gi la ñuy joxe yow lañ koy jox nga jox ko sëñ bi loolu benn changement du ci am kilifa ku nekk laaju ci sa ginnaaw ñoom ngay soññ ci liggéey bi jumaa ji lañ la jox la ko nga yëngu ko sëñ bi jox ko sëñ bi nga def ko ci liggéey bi loolu moom benn changement mu ci ba li gis na soppi ko mooy da ci am ñoo xam ne dañu am ay yéene yu baax ay bonne volonté yoo xam ne xam ne seen jët nekkul Daaru Musti te bëgg ñu def jëf ji ñoo xam ne dañuy ubbi compte borom daaru goo xam ne ku say def foofu ngay def am na compte goo xam ne biir réew mi lay nekk am na compte goo xam ne bitim réew mi lay nekk ku ci bëgg barkeel te bëgg caa def sa ñaq foofu nga koy jaarale compte gi numéro yaa ngi man muy compte gi nekk biir réew mi ak compte gi bitim réew la ca dolli ko tam mooy dañoo gis ne nit dana bëgg a barkeelu ne ci dëkk boo xam ne amul banque CBA amu fa ma leen ba bu fa amee coono pour dem weer ci xaalis ci compte bi du ko taayal du ko man moo tax ñu bëgg compte Orange Money boo xam ne foo toog mën a dugal ci xaalis ci liggéey bi compte googu ci tur maam Cerno Sëñ Aidara ci lañ ko def nga xam ne kuy wersi ci compte googu koy def compte li ciy bees mooy dañ ko wutal plan fa dañ ko wutal fa la yem bu ñu versé ba mu àgg foofa mu automatiquement Orange da ko jël wér ko ci compte borom daaru bi bu ko defee jël reçu bi yónnee ko maam Cerno yónnee ko sëñ bi loolu moo ci yees amal nañ ko compte Orange Money amal nañ ko Wave kon loolu booy li bees ba lañ ko compte Orange Money tur maam Cerno Aidara képp ku bëgg a barkeelu te fa nga ne taay dem ci banque bi yu verser xaalis mën ko dugal ci compte googu ñëw ci moom bu feesee ba àgg fa mu war a yem dañ ko jël automatiquement bu jar maam Cerno déplacé du ko verser ji automatiquement Orange koy jël dugal ci compte gi jox maam Cerno aussi mun di ko sëñ liggéey bi noonu lañ bëgg mu doxani kon daal commission yi moo ci nekk rafetlu itam kàddu yi nga xam ne kilifa yi yëkkati nañ ko fi kon ñu xam ne bis baa ngi noonu rek mi ngi tolloog bu dee bis bi nga xam ne ci la ni solol borom Daarul Muxti yére bu wees ni ko sëñ Abdou Samad leerale mi ngi tolloog ajjuma ji nga xam ne buñ gàmmoo ba ca ajjuma ja ca waxtu 11h incha allah ci la ni tàmbali liggéey bi tegu xeer wi ak ya ca aju yëpp bu ko defee bis boobu nag nga xam ne mooy bis bi nga xam ne mooy bisu ñaanu borom Daaru Muxti gi di buñ gàmmoo ba noppi bëgg nañu muy bu ñu xëyee ci suba gi incha allah ñi nga xam ne mooy magi bayti yeeg jàngkate alquran yi dañ koy dundal ni nga xamee ne noonu la borom Daaru Muxti bëggee woon lépp loo xam ne lu aju ci diine noonu lay doxee mooy loo xam ne dañuy jàng alquran ak jàng xasida teg ko ci dal ak def ko niñ ko war a defee bu ñu yeggee ci waxtu te xeer incha allah ñu def ko bu ñu noppee ñu julli ci ajjuma jeeg yooyu bu ngoon gee itam dañuy continuer njàng alquran mi ak la ca aju lépp guddi gi nag lañ fas yéene woo mbooleem daayira yi nga xam ne ñu ngi ci Daaru Muxti te waxtaane nañ ko ba tëj ko ba tënk ko ba nga xam ne buñ jullee gee ba noppi rek danañ tàmbali di ko def ay kuréel ni nga xam ne noonu nii lañ ko daan defee ci kanamu sëñ mag bi mooy di toog di ko kuréel alxasida di ko yëkkati daan ko def fii ci kanamu sëñ borom Daaru Muxti fii ci bayteeg maqaama noonu nii lañ bëgg itam ñu defee ko noonu di ko kuréel gu jug geneen yéeg kuréel gu jug geneen kii ba suba jot incha allah bu ko defee ñu ñaanalante ñi ngi ci woo mboolem nag ñi nga xam ne ñooy taalibé borom Daaru Muxti wala sax mboolem koo xam ne ab murit nga wala sax ñu ni mboolem koo xam ne ab jullit nga ndax liggéey boo xam ne
ne ci liggéeyu yàlla la jëm muy kërug yàlla gu ñuy def loolu moom ab jullit foo waay mën a nekk rek sa alal la jullit bu foo waay mën a nekk sa alal war na cee dem ndax mboomeelug yàlla la te yàlla mooy ki nga xam ne moo ñu wàccel yonent yàlla Muhammad ñu war a gàmmo màggal guddi wàccam googu nga xam ne mooy gàmmo gi bu luñ cay def itam ñu jël suñu alal ak suñu teraanga ni nga xam ne noonu lañu ko sëñ bi digale ñu def ko ci waaye itam ñu jëlaat suñu alal ak suñu teraanga ni nga xamee ni moom yonent bi ñuy màggal moo ñu sant ñu def ko ci jumaay yàlla yi ak kër yàlla yi ñu jëlaat suñu alal ak suñu ñaq ak suñu doole defaat ko ci kër yàlla googu nga xam ne moom la ñuy taxawal rawatina nag mboolem kuy ab jullit nga xam ne sëriñ bi moo ñu joxoñoon ñu war a topp ci ginnaaw borom Daaru Muxti rawatina ñun ñi dëkk Daaru Muxti nga xam ne nag lépp lu ñu am ak lépp lu ñu xam ak fépp fu ñu nekk rek borom Daaru Muxti moo ñu fa war a bàyyi lu ñu amit moo ko war a moom kon ñi ngi ciy woo ñëpp di soññi ñëpp di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatuhu wa barakaatu